salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Hassan Diop di doomi Cheikh Omar Diop ak soxna Maram Sarr mi ngi gane jamono ci atum 1888 am njàngam Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko dalal ginnaaw bi mu jébbal ko Serigne Daam Abdourahman fala mokkale alquran Serigne Hassan Serigne Touba moo ko tarbiya ba mu laq ngërëmam bokk na ci ab yëngatoom daana jàngale alquran daan yare ci diine ak lislaam Sëriñ Hasan fekk na Sëriñ Tuuba ca Sarsara mu ne ko Hasan loo fi wut mu ne ko li fi ñëpp di wut Sëriñ Tuuba ne ko defal naa la leen defal ñëpp Sëriñ Hasan moo njëkk a wuutu Cheikh Omar ci kaw suuf ci atum 1940 moo lati sa njóobeen njëkkoon fee def jàkka mu doonoon jàkkay ngeer Sëriñ Hasan laq na ngërëma Sëriñ Omar radiyallahu anhu bi mu demee ba matal liggéeyam ci la joxoñ njaboot gépp ne leen roy ma menn mbir mulut mbirum Serigne Touba ak Serigne Omar